ok. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk Sénégal ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen bëggee ñëpp moom lu ñu metti lool ba tax ñu ne danañ dellusiwaat am nañu wax ndax ñun politique yàlla def fan yii yëpp ak lépp lu xeetoo moom dañoo nañ ci génn ba set wicc mais da am lu ñu remarqué mu metti ñu loolu mooy gone Touba yi nga xam ne da leen jël di leen pamte pamte ku ñu jël tey suba yóbbu Jurbel nga xam ne moom daal yàq liggéey jàmbur yi moo leen tax a jóg bërki démb ki ñu wax Badou Si la dañoo ñëw fekk fa muy liggéey ñu jël ko yóbbu ne ko da ngaa bokkoon ci ñi nga xam nday dañ doon yàq RFM ne ko dañ caa bokk da laa génn ci vidéo yi yooyu ñu wax nag kañ ca génne na moom la ñuy wax Badou xaw nañu am tare boo leen gisee nii waaye koo xam Badou da nga xam ne du moom ña ko doon jël si xanaa lu gàtt gàtt war nañu am xam-xam ba kiñ ne kii la boo ñëwee ba gis vidéo ba boo leen comparé ñoom ñaar da nga xam ne bokkul defaa nañ fi bërki dem fekk fii ab mbàkke jël ko ne ko jaawale jàpp ko pamte ko torture ko jël yóbbu ne ko dañoo jaawale te man damaa li ma jaaxal mooy jaawale gépp doo ko dégg Matam doo ko dégg Fuuta doo ko dégg Bignona doo ko dégg fenn Touba rek la ñuy jaawale Touba rek wala ñi nga xam ne leen yebal Touba muy police wala gendarmerie ñoom dañoo amul xam-xam nit ki bala ngaa def ak jaawale war ngaa jàngat bu baax a baax ba xam ki ngay jaawale wala ki la yónni ne moom muy jël si moom naan du moom beneen ba jëpp tamit ku mel ne Macky Sall dañoo gis ne dafa ciblé waa Touba moom lu mu mën xew Macky Sall waa Touba moom da leen a bañ ci faaxaat moom da leen a bëggul ngir lan élection yi jàll ni ko sonné si Touba bi def wan ko ginnaaw jàll ci ginnaaw wuteeluñ ko def nga loolu da ko métti boobu ba léegi moom la mu dumuñu waa Touba li ñu ko wan bërki démb boobu ba léegi Macky Sall loolu la mu dumuñu mooy élection yi ñëw amul fi dara loolu nag ni la yeneen régions yi wootalee waa Touba am nañ plein droit bu ñu la contre la te loolu doo ci man dara Macky Sall wàcc waat na sa bopp xam ne nit njaay nga nit kese nga firaw naa la ëppoon doole fopp ay ñoom xaamaa nag ku nekk jaar na fi ñoom ñëpp bañ faatoo léegi ëpp million at foofu ñuy faatu ñëpp da ngay faatu comme ñëpp beneen ba jëm simple citoyen yow dong nga foon bërkaat démb ak njaay te fii ak 200 wala 1 an noonu ngay mujj waat ancien président doo ngay dégg bul jàpp na waa Touba da nga leen mën a xoqatal wala nga mën leen a jaayu fit ba tax ñu reculer kenn du reculer manifestation yi bu amaatee tamit waa Touba bu ñu war a génne manifester dañuy manifester bul yaakaar nag leen bu ñu ko daal ku yëngu nga jàpp teg ci biir kaso bi jàpp nit ba nag di wut loo ko taxal koo xam ne gone am 25 ans nga ñëw ne ko dañ laa jaaw dangaa bokkoon ñi tamit li ma gën a métti sa mooy waaye RFM gi ñu wax ne ñoom seen pren sax dañ ko retiré woon bu yàgg beneen ba ci topp tamit mooy ñi nga xam ne dañ doon manifester bërki démb ñëpp bàyyi na ñu nekkoon Bignona bàyyi na nañ ñañ jàppoon Jurbel bàyyi na nañ nga continuer jàpp ni suñ mi ñaan la nga bàyyi naa ma ne bul buggaat di jàpp ni di ko ci biir kaso bi bu fekkee ni la waa Touba def bërki démb ci élection yi mooy élection yi ñëw ñu war na ne am na ñëw yow moo la métti matal sa bakkan day gën a ko élection yi ñëwaat dañ lay gën a wan ginnaaw bu fekkee tamit Idrissa Seck mii nga xam ne bërki démb li mu am Touba nga jàpp ne moo ko liggéeyal boppam da ngay nax Idrissa da lay nax dong Idrissa Seck li mu am Touba nit ñi ñoo ko liggéeyal dama naan sax man ni maa ko liggéeyal Idrissa Seck moo la gën a xam ne bu doon mel ne moom képp Touba 20 personnes dañu ko fotal Idrissa bu demee ba am lenn lu muy peese ci politique bu fekkoon état dañ ne ko ba pour ñu ànd ak yow da ngay mat 100 kilos 99 kilos yëpp waa Touba ñoo ñëw teg ci balance bi mu mën a am benn 1 kilo boobu xam nga kees la ko jëlee xam fu ko mën a jëlee pour mën a 10 pour nga mën koo jëriñoo waaye jëlee leen naa ñu Idrissa Seck Touba gi 15 du fa amati dara du fa amati ndax aw warkat la aborto la doo fi amati dara ndax ñu waa Touba yi doon jàppale képp bi élection yi jàllee wóowu ci kenn nit dong na ko merci loolu nag daa jàpp ne waa Touba waxuñ ko dara nag ndax waa Touba ñu am ful lañ liñ def ci moom lépp dañ koy xaar bis dina ñëw mu soxlawaat ñu te boobaa ñi mu ta nga gémmiñam naan damaa ngeen jàppale ma ci lee wala ngeen jàppale ma ci laa nii mu jàppe waa Touba yi nag ku yëngu mu dugal ci kaso bi Macky Sall loolu lañ bëgg mu teg ko ci suuf xam nga jàpp nit fekk muy liggéey nga ñëw na ko dañ laa jaawale ba mu demee ba mu leer naan danaa jaawale lan moo laa yor explication nañ bàyyi gone gi Badou Si mu dem liggéey yow Touba joxu leen mu xëy joxu leen métier joxu leen dara ñi fi jot góorgóorlu su néew nga jël test ko di yàq seen liggéey loolu lañ leen bëgg xamal day dakk ci nii wala ci naa bu dee tamit da ngaa jàpp ne tey bu dee 300 mandat ngay waajal wala loo mën a waajal ba jàpp na ngay jàpp nit ñi ci kaso bi di jàpp na seeni morom dañuy tiit ba lu xew heure bu boo fi waree boo deful lu yoon nit ñi lañu ngeen dal sa kaw kepp yow Macky Sall ak heure waxtu woo ko defee nag bu nit ñi bu ñu waree manifester dañuy manifester wu dëkk bu yoon lañ nekk Sénégal dëkk la boo xam ne démocratie lañ fi woo ku war a manifester wu da nga manifester ku kontaan jaw na téye loxoom ku mer jaw day génne wane ko
moomoo nit ñi bàyyil bëri si lim yi nga téye ci kaso bii bàyyi ko ndax koo xam ne da nga jaawale xanaa jaawale nga gën ngaa gàtt benn fan doy na ci mais am nga ay preuve yu leer nañ ne da ngaa jaawale vendredi ba léegi nga téye ko ci kaso bi loolu dafa ëpp jërëjëf.